Assalamualaikum warahmatullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yéen mbokki jullit yi, ñun seen mbokk soxna Barakatu Mbay fii ci Dakar Géejawaay marché bu bees. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm. ñu dellu si waat rek ci suñu téere fiq bii di Laxdari yu ñu jéem a joxe suñu bindu fukkeel ak benn inshallah. walam su mar ati ak laal jigéen in xasada ndegam jublu na ca lazata bànneex. ku jàpp ba noppi laal jigéen boo ci jubloo bànneex boo ko ci amee ak boo ko ci amul yépp sa njàpp toj na, kooku day dem jàpp jiwaat. aw wajadaha wala mu am ca bànneex waaye jubluwu ko ci. bu nekkee nag danga laal jigéen am ci bànneex te jubluwoo ko ci woon, sa njàpp toj na. dafa ne wal lam su mar ati ak laal jigéen in xasada ndegam jublu na ca lazata bànneex aw wajadaha wala mu am ka ca. wa masu zakiri ak laal zakkara bi baatinil kaffi ci biir tenqam. boo jàppoo ba noppi laal sa zakkara ci sa biir tenq, mooy li féete su loxo bi ci biir tenq mooy lu xonk li féete ci biir. boo ci laale sa zakkara fekk jàpp woon nga ba noppi, sa jàpp te toj, da ngay dem jàpp jiwaat. aw bi baatinil asaabihi wala ci biiri baaraama, mooy li féete ci baaraam ci biir lu xonk li. boo ci laale sa zakkara fekk jàpp woon nga ba noppi, dangay dem jàpp jiwaat, sa njàpp toj na. wa man sàkka ku sikk sàkka fii xaddasin ci toj, wajaba war na alayhi ci moom alwudu u njàppaat. mooy ku toog di sikki sàkka naan man am naa njàpp wala amuma njàpp, yaa ngi ciy sikki sàkka, sa jàpp toj na, demal nga yeesal nga jàpp jiwaat. ilaa an yakkuuna ndere bu nekk na mu was wisan di aj jax-jaxle. bu nekkee na ki nga xam ni day jax-jaxle fu mu toll naan man am naa njàpp wala awma njàpp, kooku fala shay a déet dara alayhi di ko war. kooku dara waru ko, moom am na njàpp, ndax moom dafa gaaw a fàtte. am nañu mel noonu di xalaat naan man am naa njàpp wala awma njàpp. waaye nag bu ko demee ba biir na ni moom amul njàpp, xam na ni njàppam def na lu toj njàpp loo xam ne njàppam toj na, kooku moom day dem jàpp jiwaat. waaye bu nekkee na moom day jax-jaxle na njaxam toj na wala tojul, jarul mi jàpp, nu continuer ndax moom dafa gaaw a fàtte, noonu la mel. waaye jibu dina war alayhi ci mukallaf xaslu zakiri raxas zakkara kullihi lépp minal masyi tukkee ci masyi. góor nag bu masyi génnee ci moom day raxas zakkara. wala yaxsilu du raxas al unzayni ñaari gaaya. du raxas ñaari gaaya mooy ñaari waa yàlla yi nga xam ne ñoo ànd ak zakkara, moom du ko raxas. wal masyu huwa moom almaa u ndox la alxaariju mu di aji génn inda shahwati fas bànneex as suxra bu ndaw. masyu nag lay firi mooy ndox la moo xamante ne day génn ci góor, li koy génnee nag day jógee ci bànneex yu ndaw. fi tafakurin ci xalaat, mooy nga nekk di xalaat ay xalaat yoo xamante ni day tax nga génnee masyu. aw nazarin wala xool, wala ngay xool jigéen di ko xool moo xamante ni dangay dem ba am ci bànneex nga génnee ci masyu. aw xayrihi wala yu dul yooyu sax, nekk ci mu dul yooyu waaye yow daal génnee nga masyu, dangay raxas sa zakkara, dangay raxas lépp waaye doo raxas ñaari gaay. moo tax mu ni wal masyu huwa moom almaa u ndox la alxaariju mu di aji génn inda shahwati fas bànneex a suxra bu di aji ndaw. bi tafakurin ci xalaat aw nazari wala xool aw xayrihi wala yu dul yooyu. ñu yemale fii suñu darsi inshallah ba beneen bind ñu baamtuwaat ko. lépp lu ci jub yàlla suñu borom la, luñ ci juum rek ngeen jéggal ñu ko te xam ni matadik doomu aadama la. walam su mar ati ak laal jigéen in xasada ndegam jublu na ca lazata bànneex aw wajadaha wala mu am ka ca. wa masu zakiri ak laal zakkara bi baatinil kaffi ci biiri tenxam aw bi baatinil asaabihi wala ci biiri baaraama. wa man sàkka ku sikk sàkka fii xaddasin ci toj, wajaba war na alayhi ci moom alwuddoo u njàpp. ilaa an yakkuuna ndare bu nekk na mu was wi sandi aj jax-jaxle, fala shay a di dara alayhi di ko war. wa yajibu dina war alayhi ci mukallaf xaslu zakiri raxas zakkara kullihi lépp minal masyi tukkee ci masyi. wala yaxsilu di raxas
al unsayni ñaari gaaya wal masju huwa moom al maa'u ndox la al xaariju mu di aji génn hinda shahwati fas bànneex a suxra bu ndaw bi tafakkurin ci xalaat aw nazarin wala xool aw xayrihi wala yudul yooyu. alhamdulillahi rabbil alamin foofu lañuy yemala suñu dars bi insha allah te bañeen bind. بشرى الكل يا بشرى